loo ca gis lu ne dañ leen nax. jërëjëf ñëwaat ci projet bi jërëjëf Daouda ci jàngat bu am solo bi et puis très pragmatique justement ci par rapport ak cette analyse. beneen constat bi aussi Daouda mooy bi mu yegsee gis nañ ne xale yi ñu ngi doon yuuxu acclamer le nom de Ousmane Sonko bi ko justement li nga xam ne moo di le MC daal di prononcer li nga xam ne moo di turu Ousmane Sonko. oui. mu mel ni c'est un avant-goût et que peut-être on peut espérer que lii dinay faral di am ci ndaje yu bare bari. gis nga tey Diomaye ak Sonko nekk. oui. nga gis ne bu ñu ne Sonko ñëpp a tàccu. oui. loolu lu tax Ousmane am ko wane ne Diomaye nekkatul Sonko. ok. am na nu ñu xoolee Diomaye am nu ñu xoolee Sonko maintenant nag foog ma wax la leen le président de la République dina ànd ak premier ministre am malgré respect bi malgré lépp mais dañ koy sonkoriser bu civilisé c'est-à-dire mooy cohabitation bi muy bañ. ak la mu waxoon ak waa bureau bi. ak dayoo Ousmane Sonko boobu foog nga rappeler ko joxaat ko. parce que da nga jóge ci prison ñëw ca palais waaye dafa am ku tax nga jóge ci prison ma ñëw ca palais ba. kooku nag tey bu ñu nekkee ne am nga noo koy xoolee ba am ña nga xam ne ñoo ko war a fajal Ousmane du wax Ousmane lenn rek la waroon def mooy yee patriote yeew léegi patriote yi la Ousmane waroon jëflanteeg yow ñoo koy jëflanteeg yow dinañ ko jëflanteeg yow te wax ju ñaaw du ca am. te duñ la manquer respect mais li ngay bañ da nga ko xam mooy Ousmane Sonko bi ngay bañ a dégg par la force da nga koy dégg c'est-à-dire foog ñu wax ko mooy lu mbooloo bi daje foofu bu ñu nee Ousmane Sonko le premier ministre. bu ñu nee Diomaye silence cimetière bu ñu nee Ousmane Sonko ñëpp a tàccu boo xam ne day tàmbali amul arrêt foofu dañuy rappeler Bassirou Diomaye Diakhar Faye ka nekk ca wet kooku nekk sa wet. mooy ki nga xam ne tey moo la génnee ca prison yóbbu la ca palais kooku nekk ca wet. mooy allié bi gën a sûr. kooku nekk sa wet mënoo koo déer mbagg si wàllum politique kooku nekk si wet bu nekkoon moom doo toog foofu mais kooku nekk sa wet suba foo leen mënti demit mooy am. day andiwaat la Baro doon wax naan est-ce que données ya changé nañ ndax Ousmane mën na joxañati ba tey foofu it réponse bu ñu joxaat Baro joxaat réponse boo xam ne soxlaatoo coalition waaye joxaat ne waa jala faloon moo ngi fi ba tey et il se nomme Ousmane Sonko. jàppal ne dundum Bassirou. si ay ndaje dafay compliqué. diaspora la ñoo tàccu. oui après le 8. bi nga xam ne sénégalais yi nekk fii nee nañ ko ñoo ngi nii tey la ñu gën a ànd ak yow diaspora bi aussi foogoon mu def démonstration de force am te tey def na ko c'est-à-dire mooy ca diaspora bu Ousmane moo fa ne ci réew mi Ousmane moo fi ne léegi nag lan ngay comprendre mooy Bassirou populaire o ki tax nga populaire Ousmane la. boo ànd ak moom populaire boo àndul ak moom impopulaire c'est-à-dire mooy la ngay bañ. devant un premier ministre super fort boobu nga waxoon te joxoo ko ay force te premier ministre boobu foog ñu wax la ne ku fort la moo tax fii ba 2029 Bassirou foog mu defaat lu tout pour jéem a gagner seen confiance malheureusement ñooñu yeewu nañ teel nañ xippi seen bët Diomaye ñooñu duñ ko wax ju ñaaw duñ ko def dara mais jàppal ne dina compliqué si moom ndaje bu mu mënti dem. bu ñu waxee Diomaye duñ ko def dara mais bu ñu nee Ousmane Sonko tàccu kenn du si tëj nit. tàccu kenn du si offense au chef de l'État. lii lu muy wanewaat rek ne mooy maanaam Diomaye recule bu reculer. am jàmm bu reculer wul ay mbiram dina metti. est-ce que vous pensez que c'est encore trop tard pour mu dellu soit non si moom lay dépendre ci projet bi. si moom lay dépendre Ousmane tijjil na ko porte ba tey waaye est-ce que moom bëgg naa ñëw. loolu lay wax ji. foog mu dem ba gis dëgg en 2027 doo la reculer te foofu day fekk bay wéy na mbuus. wii ba tey ay conseil
ak ku ko bëgg ak ku ko jege boo ko doon wax mooy delluwaatal ca kër ga nga nekkoon la nga waxante woon ak ñoom nga def ko te teg acte ya boo ko tegee xayrul boo ko tegul. boo defaree réew mi ba mu baax def lépp ak lenn la nga waxante woon ak ñoom bu matul rek mooy jàppal ne yow sa gouverner dina metti maanaam bépp ndaje bu Diomaye nar a demati buñ fa waxu Ousmane buñ ko fa waxee ñëpp tàccu wii foog muy raisonner ci noppam foog muy xam ne. du moom moo jógee ca prison rek dem ca palais. y a un guide de la révolution. waaw guide boobu nga xam ne dugaluñu ko ci film bi. léegi fépp fu Diomaye ne loolu foog mu feeñ fa mooy dañ koy rappeler ne du yow am na ku tax kookee nag boo ko joxee cër ànd ak moom gëm ko ba tey dina yomb loolu nga gouverner boo ko joxul cër nag ça va être très compliqué pour yow te loolu la ko sénégalais wanaat tey. Ok. On vous rappelle que aussi vous êtes dans votre émission di face à l'actualité ñuy jàngat ci journée bi nga xam ne dañu ko jagleel waa diaspora bi moom premier président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye fekkee ko El Hadj Malick Ndiaye également deuxième personnalité de l'État mais également Ousmane Sonko ci kanam tuuti dinañ ñëw ci fond bi ak kaddu yi nga xam ne moom président également jot na ko foo daal di li nga xam ne rek moo di yëkkati. yaa ngi koy wax tout à l'heure Daouda certainement que moment bi nekkatul ay ànd nañu photo wala ànd nañu ree wala ànd nañu également di toñanteeg yooyu mais dañu gis ci prise de parole au président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu mel ne sax kuy xaw di tooñ ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ci par rapport ak musique boobee di rajo xoñ ci par rapport ak li nga xam ne moo di campagne bi. non Bamba wala yooyu ay question kii la ni rek. xam nga. essayer faire semblant que ne waaye yaa ngi. waaw bon xam nga au moins yow yaa ngi réponse yi da nga ma cee bëgg a sonal rek. oui da nga ma cee bëgg a sonal. foog nga am loo comprendre pourtant moom laa la tontu sànq. oui foog nga am loo leen comprendre. lu tax ñu bari génn ci Diomaye dafa am nu muy xoolee Sonko. oui dañ jàpp ne dafa nekkatul ci projet bi peut-être. waaw oui. Diomaye mooy Sonko léegi Diomaye dafa bëggaat nekkaat Sonko pour mu nekkaat Sonko Diomaye pour mu nekkaat Sonko foog nga wax leen ne sama waay la sama xarit la ñoo ngi waxtaan. ñoo ngi tooñante ñoo ngi mbalagante. fàttali ay anecdote. oui mais est-ce que boo demee ci biir looloo fa am. oui jeu bi muy def nii ki doylu. Diomaye mën na laa nax. ki nga xam ne moom bu gisee wax walla acte rek maanaam bu gisee. ay wax wala yooyu rek mën na see jàpp kooku mën na koo nax te loolu mooy objectif bi maanaam fi ñu toll Diomaye dafay forcer ni ñu mel ak moom ni patriote yi mel ak moom loolu la bëgg dindi xam nga àdduna du neex ba Ousmane tollu jamono gii ne la hey Diomaye mii kat du man li muy def nii dafay jouer le jeu. mais fii Ousmane toog xam na ne Ousmane dafa am lu mu la wax ñooy lekkandoo ñooy añandoo. ñooy defandoo. mais est-ce que ànd nañ ci politique. àndatuñu way. le fait que àndatuñu ci politique dëgg-dëgg moo tax patriotes yi bàyyi Diomaye léegi am na ñoo xam ne xooluñu ci politique bi lu ñu xool mooy ànd bi dem beeg dikkalante bi ñooñu ci loolu la ñuy xool. wii di nga kaf di nga ree tooñ léegi nag bon ñi nga xam ne dañoo doylu mën nga leen see nax mais mënoo nax Ousmane ñi teelu Ousmane teela yee xam te fii laa la koy waxee suba ba Cheikh Bara génnaate ne la wax la subhanallah. les auditeurs de Cheikh Bara wii dafay rattraper Bassirou dafay rattraper li Cheikh Bara yàq li l'honorable député Mayo Ba wax loolu la bëgg defaraat kan mooy Diomaye ñun xamuñu woon ko. am na lu ñu ci Cheikh Bara wax l'honorable député am na lu mu wax sénégalais am nañ duñ ko xoolee am na lu mu ci tàmbalee ñàkk Barrow génn na wax waaye mënul defar dara léegi loolu Diomaye moo koy jéem a réparer boppam léegi fi li mu ko siy jéem a réparer. mooy ba tey jëfagul acte yi ay acte la ñuy xaar mais du ci wax ji. te pour mu la mu perte pour mu amaat ko foog mu def ay acte tant que acte yooyu amul jàppal ne mënul am dara.
voilà en tout cas mu ngi noonu di journée bi